بعد الخمس موم محمد صلى الله عليه وسلم عام 30 بعد الخمس الله أكبر بدوندم أمي فنويري أك جروب عام 30 بعد الخمس بوبينا قد حضر البناء لا يوننتي بي تيوي tabaxaat gi ñu doon tabaxaat Kaaba ga bi mu amee fanweeri at ak juróom xataa banat ba tampeel ko moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaffaahu loxo boppam ba bil alami ci lu ñu xam loolu mooy xajarul aswad fa mu tege loxo yonent bi moo ko fa teg kenn teggiwaatu ko ba tey Seydil Hadji Malick kenn du moom wallahi kenn du moom déggal اوكي ادر البناء بندك سيد العالمين على نبي وعليه اجمعين سلام ربنا دائما كوكو كن كنوكو عام 30 بعد الغفر قد حضر البناء بنادك سيد العالمين على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما بسببه مولانا عام 30 بعد الخمس قد حضر هنا أتى بنادك العالمين قد بنى البيت العظيم له باقوم بالميم او بالله فاقتهمي على نبي وعليه اجمعين سلام ربنا دائما لذنبه وحاكمت قريش اسمه طلبوا في يومه يا سيد العالمين على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما صلى الله عليه وسلم 30 عام 30 بعد الخمس قد حضر البناء حتى بنت كفاه بالعالم am déet Seydil Hadji Malick kenn du moom fan lay xamee yi nee na ama 30 atum fanweer ci dundu Muhammad yoo xam ne dafa teg juróom baadal xamsi boobee kat xadara dëgg la teewe Seydil Hadji Malick lu mu wax da koy wéral kat xadara dëgg la teewe albinaa tabaxu kaaba ga xataa banat ba tampe ko moom Muhammad kafaahu ténqam la alalami ba di bu ñu xam ñu ne Seydil Hadji Malick d'accord nañ ci wax boobu waaye xanaa nabi tabaxul kaaba ga Maodo ne xam naa ko ko tabax
xam naa maçon ba ñu woo entrepreneur ba man Maodo xam naa ko. la ilaha illallah. ñu ne ko nu mu tudd mu ne wasmul ladi xat bana baytal azima lahum baaxumu bil miimi su fekkente ne demul woolu noonu ci ndaxte ahlu sira dañoo bari wuute ñi ne baaxulu ñi ne baaxumu waaye nee na lu mu ci mën a doon baaxumu la tudd Maodo bu lay wax lu mu la njëkk a wax jàppal la mu njëkk a wax boo demee ci téere bu ñuy wax téere bii te kenn jàngatu ko ci fiq gone yi nanguwuñ koo jàng booba na ci fiq lawal xalil xalil ay nangootuñ koo jàng xalil awwal ak saani. waaw bëri dafa na am lu ñuy wax taraddudu taraddudu. waaw taraddudu. waaw taraddudu mooy la waaw bari na ci de bari na ci xalil. boo demee ci xalil ibnu Isaaqa waaw bu la nee taraddudu waaw am na lu ko tax a jóg bu la nee xawlaani am na lu ko tax a jóg luy taraddudu xawlaani ah dara laa ci xam bokku ci lay bokk. mu ne nag wasmu las yi turu ka nga xam ne maa dooy wax de xat bannaa moo tabax al bayta néeg ba al azimi ba di aji màgg boo ko xamul kaay ma wax la ko man Maodo baaxoo mu la tudd bil miimi baaxoo mu wala boog ci ñeneen ñi wax leneen bil laami baaxoo lu Seydi Hadji Malick ne faftahi mi déggal li ma la wax man Maodo nag jàppal wax bu njëkk bi wax bu njëkk bi. waaw nee na jàppal wax bu njëkk bi mooy faftahi mi cey taraddud. allahu akbar. taraddud dongo skay skay mu ne wa xakkamat mun a Qurayshun ismu xtalafoo xam nga kaaba gi biñ ko tabaxee ba pare ñeenti xabil yi nga xam ne ñoo nekk Makka dañoo ñëw taxaw kenn ku nekk ne moom moo war a teg xeeru kaaba gi allahu akbar. ñu coow li bare xajarul aswad ñu xëccoo bi bare honneur bi kenn ku nekk ne man maa koy am ndax maa ko war a yore skay xam nga Ismaïla alayhi salaam alayhi salaam bi mu sampee Màkka baayam sampal ko dem dafa takk ndaw suñuy wax xolaay la ndaw suñuy wax xolaay la xolay la waaw mu bokk ci giir Jurhum moo tax Màkka xabil yi bari néeg bu nekk ne man maay teg doj wi xajarul aswad ajarul aswad ba mu yàgg kenn ci mag ñi mag naa bàyyi ci dëkk wallaahi lay bokk. dëgg la de wallaahi. ne leen waaw gannaaw yéen a ngi bëgg a séddoo puutar yéen a ngi bëgg a séddoo puutar utal. mooy tuyi ci benn cëre ci tuutiwul de te mbir mi rëy na waaye pexe am na nan leen def nii nun ñépp nan àndandoo jël génn kàddu ñu ne ko lan la mu ne leen baabu salaam bii la ñuy bàyyi ku fa njëkk a duggee rek bu dikkee lu mu ñu digal ñu def ko ak fu mu mën a bokk ñoom ñépp ñu àndoon loolu moom d'accord nañ ci d'accord ci waxu mag nañ ci ci waxu mag. ci waxu mag mi ñu toog lu war a toll ci 10 minutes rek ne bi ni tël sallallahu alayhi wa sallam ni tëll waa xob bu tam ak taar ba wallaahi ak jekkaay ba cey googu tël ak waaxu ba ak fitwa ak dal ga sallallahu alayhi wa ak sallam tabe ga ci taar buy ñëw ci yow da ngay yëg ne mbég a ngi ñëw bu la wanee gannaaw da ngay yëg ne mbég a ngi dem billaahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la jullit war a mel nag billaahi amiin. jullit bu juwee ay jullit dañoo war a bég war a kontaan xam ne ku baax ci ñoom a ngi ñëw waaw wallaahi waaye jullit yi mu jub itam noona la ñu war a mel waaw waaye jullit bu jóg jëm ci jullit ñi wan ko gannaaw wëlbatiku moo fi am lu mat a bàyyi xel la wallaahi lu mat a bàyyi xel dëgg la de nun ñëpp ay jullit lañu benn yàlla rek la ñu am jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu li yonent yi bare benn yonent lañu ci booleel muy ki gën ci yonent yi lu yàlla bind moo tax Cheikh El Hadji Malick wax na ko
wa maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmud wa huwa al-habib wa awjada baaxil xalqi ta'zima habbihi. la ilaha illallah. Seydil Hadji Malick nee na. radiyallahu taala anhu lu mu wax dëgg la. Cheikh Seydil Hadji Malick. Cheikh Seydil Hadji Malick. radiyallahu taala. Sëñ wax nga gàgganti nga ma. Serigne Omar Gueye dafa am ku doon waxtaan ci Seydil Hadji Malick. bu waxee rek ne El Hadji Malick ne mu ne ko Cheikh Seydil Hadji. waaw waaw bañ koo sàllalu. Cheikh Seydil Hadji Malick wax na dëgg. Cheikh Seydil Hadji Malick nee na wa maa xalaqa bindul te dootu bind rahmaanu ki nu moom ci yërmandeem shay an dara li nafsihi mu bind loola ngir boppam moom yàlla amul yàlla lu mu bind rek boppam taxut lu mu bind rek Muhammad a tax Muhammad nag daf koo bind ngir boppam. mooy indi siwaaji. ah. man mooy indi siwaaji siwaa Seydil. siwaa Seydil Mahmoud ku dul moom rek moom la moom rek moom la bind ngir boppam. la ilaha illallah. boo demee ci riyu zamaan bii am na fu mu ko fay wax de ah. ci abada boro. déedéet riyu zamaan. ci nuuni yi bii ci nuuni yëpp. yàlla dafa bind sawara ngir Muhammad. bind àjjana ngir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. allahu akbar. dafa bind àjjana ngir ñi bëgg Muhammad ànd ak Muhammad rafet jikko ne Muhammad. bind sawara ngir sens contraire bi jërul lim xam ngeen gaa yi. allahu akbar. am déet. mu ne wa hakkamatuna Qurayshun ismu xtalafoo ba ñu wuutee ci ku yëkkati xeer wi teg ci place bi. Muhammad ne tël. sallallahu alayhi waaxu ñëw ci ñoom. al amin. booba ñu ngi ko tuddee al Muhammad al amin te booba kenn yàlla yónneeku ko. wax naa la booba ñaar fukki at ak juróom la am. wax naa la ko léegi moo tax ma ne la boo téere bi boo ci dugg da ngay dem ci buntu ba nekk ca gannaaw doo ko mën a dikk ci bi ci kanam. ñu xam li ngay wax. wallaahi wallaahi. boo jàngee Faatiha bi boo ne wala daalin da ngay xaar ma amu mi ne amin. amiin ji amiin ji ngay dikk doo ko dikk nag ci saar bi nga nooyi pour indi saar bi. waay jërëjëf yàlla. léegi day nooyi indi saar bi. incha allah. waxagul yónne bi de. kii dafa dikk wax est-ce que yoolee ngo. la ilaha illallah. Cheikh El Hadji Malick nee na nag yonent bi ñëw ne leen luy problème bi ñu ne ko danoo defar kaaba gi ba pare war a teg xeer wi coow li bare na ban néeg moo koy teg ba séddoo nañ ci puutar fas yéene xeex mu ne leen jëru ko noonu ñëpp noo bokk sunu bokk kaay leen nu séddoo ko ci lu gën a rafet dindi kaala boppam ci boppam lal sallallahu alayhi wa sallam ñeenti xabili kenn ku nekk mu ne wutal délégation mu délégué mu jàpp kenn ku ne jàpp ci benn angal ñu yëkkati ba mu tolloo ak place ba sallallahu alayhi wa sallam yëkkati xeer wa ne ko tegg ca place ba tey jii boo ko raayee loxo yonent bi nga raay sallallahu alayhi wa sallam. allahu akbar. moo tax Seydil Hadji Malick nee na bis booba ca la leen attee moom Muhammad atte boo xam ne fa la atte yam boobee nag gannaaw fanweer yooyu ak juróom nag la Seydil Hadji Malick ne nag min baadi taa-in nu doog a dugg ci waxtaan wi wala min suma sittati ashhurin raa kan fi laa xisufi lam yahini Sarwango. bul way wala min كان في لاقي سوء إلى